dal leen ak jàmm 2021 naka ñaar fukki at gannaaw ba mu dëddoo àdduna moom mi fi njëkkoon a nekk naka président de la république bu Sénégal doomu yaay ñi laan jeg joge ji borom Joal di Léopold Sédar Senghor tey jii la am ñaar fukki at ci biir suuf yéenekaay yu bëri nag xëy àdduñu si 24 heures yéenekaay nee na moom moo nekkoon chef nag juróomi page la xaatim rek ngir jagleel ko ancien président de la république bu Sénégal Léopold Sédar Senghor Le Soleil yéenekaay ci la xëy ci ñaar fukki at yi gannaaw ba mu dëddoo àdduna moom président de la république na président poète 1906-2001 il était une fois Senghor naka bokkoon na ci ki nga xamante ni si moo yóbbu Sénégal daanaka fépp fu ñu koy dégg Léopold Sédar Senghor tey jii la am ñaar fukki at ci biir suuf naka askan wi yëpp booloo di ko màggal tax naka L'As quotidien ne naka Senghor l'humaniste intégral et la bête politique noonee la ko xaatimee ci xëtam bu njëkk ci L'As quotidien ñaar fukki at naka gadaam bol mu dëddoo àdduna Senghor naka askanu Sénégal wéy di ko fàttali ko ak léegi Sud Quotidien ci mbirum Léopold Sédar Senghor la des ñaar fukki at gannaaw ab chronique jëm ci ab gouvernance première boo xamante ni la ko jagleel naka yéenekaay bi xëy di faram-fàcce gestion du pouvoir politique sans poésie loole itam yéenekaay bi xëy na di ko faram-fàcce waaye itam xam ne naka Senghor nekkoon na ab président poète catholique boo xamante ni kilifa diine yépp naka bëggoon nañ ko def ko seenu fa xol Léopold Sédar Senghor moomee nekkoon koo xamante ni itam da doon sàmm bu baax a baax kàllaamay tubaab waaye nekkoon koo xamante ni da doon safoo lool li la di aada ak cosaan ñaar fukki at ak tey ji naka gannaaw ba mu dëddoo àdduna Senghor à jamais loolee naka yéenekaay bi xëy na di ko fasal leneen lu fës nag ci jamono ji Le Quotidien yéenekaay xëy na di ci àddu mooy dem géeg dikk bi inauguration niki ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru décembre train express régional boobee mu duppee le train en route naka tarif ya naka daal dinañ koy fësal lu tolloo ko téeméer jàpp 1500 naka moom moo doon pass bi wàllum rotation yi dem béeg dikk bi naka fukki simili yu ne naka ab teer dina ñëw taxaw 200 gendarme la ñu mobiliser ngir rek ñu taxaw li nga xamante ni moo di kaaraange gi ñeel wàllu train express régional boobee loolee yéenekaay bi di quotidien xëy na fësal ko waaye tribune yéenekaay moom la mbir mi di neex gisul looloo ci teer bi de nee na daal fa bët yem ci wàllum yàqum xaalis dëgg moo jëm ci wàllum teer boobee nee na ay dépenses yu rëy nag lañ ci def rek ci loo xamante ni daanaka fajul dara 35 kilomètres rek ñu mun see financer 800 milliards waaye itam 1 milliard la ñuy waajal ngir rek def inauguration bi société événementielle yi nga xamante ni ñoo nekk ci réewum Sénégal ñoom ñëpp nag nguuru Sénégal daf leen a écarté bokkuñu ci xew mi Cheikh Omar Sy nag nekkoon fi ab député nee na lii moom boo ko gisee mooy ngénte tubaab dëgg nag coowal passeport diplomatique nag tere naa nelaw askan yu rawatina ñi nga xamante ni si ñoo ci laale di ay alkaati gendarmerie nag doogu nañu ci mbir mi ndax adjudant chef Mamadou Lamine Ba ñu gën koo xam ci Ousseynou Ba jëlee nañ ko ci loxol police nag ngir yóbbu ko ca section de recherche ay interrogation di ay laaj ak i lëj mbët yoo xamante ni moo jëm ci wàllum intervention alkaati yu nag daal dinañoo dikk ngir yëngal li nga xamante ni si moo di adjudant bi gannaaw bi ñu jàkkaarloo ak capitalu parquet bi enquête yéeni kaay xëy si def si ab enquête bu rëy ba duppee ko ni trafic passeport diplomatique bi ci réew mi nag ab noos ak xew mu rëy moo xamante ni ñi ko doon def daal jàpp nañu duñu ay patriote waaye nag enquête yéeni kaay li ko si jaaxal moo di réforme yu bëri yëpp si réewum Sénégal ak régime Macky Sall bi ñu dal dee teg amul si benn boo xamante ni teg nañ ko ngir xeex wàllum jubadi ci réewum Sénégal rawatina lu leerle wàllum business bi waaye li ko dalee présidence jaar assemblée nationale ba ministre des affaires étrangères foofee moom la duppee axe du mal ndax liy ñuul yëpp foofu lay ñuulee jéey yëpp foofu lay amee Théodore Montel naka nee na attribution bi nga xamante ni amal nañ ko ci passeport diplomatique ci benn soxna ay député loolee moom yoon santaane ko te yoon diglewu ko ku ko def yi dëkk da nga ko def ci wàllum njuuj njaaj lii quotidien nag mu mel ni nag ku desandi ci mbir moomu ak njuuj njaaj yi dëkkee am ci réew mi waaye itam li nga xamante ni si moo di recrutement anarchique ci fonction publique bi loolee naka doon na ab pataas bu tàng jër ci ki nga xamante ni moo di Macky Sall ndax booba ak léegi coow laa ngi kur ci penc mi waaye amagul ci benn saafara boo xamante ni teg na ko ci loolee naka jamono ji tere nelaw président de la république coowal passeport diplomatique yooyu naka ci biir Sénégal naka moom Souleymane Jules Diop naka loxo ba dar gémmiñ nga la mu xamle rek moo di ab gàcce dëgg moo koy rey daarus dëgg ci li nga xamante ni moo xew ci biir dëkk bi yëpp naka la ñu doon marché ñoom naka ñi nga xamante ni ay soxna lañu la ñu bëgg rek mooy violence sexuelle bi verbale psychologique moom mun a jeex ba ñuy teg ci kaw jigéen ñi loolee tax naka mu ne briser le silence qui tue dootu nangu kenn naka di leen fitnaal ak a dëkkee toroxal ci dëkk bi ñoom soxna yoo naka niki dimanche ji lañ doon amal marche pacifique fépp ci biir réewum Sénégal Les Échos yéene kaay dikkaat ak leneen mooy mbirum Adji Sarr naka jàpp leen patronu Sweet Beauté boobee naka daal dina joto passeport am boobee waaye bu Sonko bi ndax dina ko joto Ousmane Sonko nag ci jamono ji ñaari weer moo ngi xaar rek tontu ko juge d'instruction bi ngir rek ñu daal dee lever mesure de contrôle judiciaire bi waaye bu saacetee mbékkan yeegul ci yàbbi moom ak njaatigéey Adji Sarr boobee nag soxna Khady Ndiaye seeni problème ba benn la waaye chef d'inculpation yi moo leen wuutale li wuutale Boy Niang ak Tapha Tine yéenekaay bi Tribune Sport nee na Boy Niang dafa tuuti woon trop ci kanamu Tapha Tine ñaari ci ay baaroomam nag ci loxo càmmoñ bi dal dinay damu moom Boy Niang ci jamono ji nga xamante ni moo ngi bëreeg Tapha Tine loolee tax nag yéenekaay bi ne Tapha Tine jël na ndam li ci kanamu Boy Niang réew mi quotidien ak lii xew ci réew mi ca Parcelles Assainies benn Nigérian nag moo fa doon jéem a violer benn xale bu tuuti ci bëccëgu Ndar kàmb ci mbedd mi ëskay fu ñu jëm ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg